ci tuduma gis nga tay artiste yi tay gisunu fi kenn donc lolu aussi tamit ma ci taxawat di ci insister parce que mënuñu roy artiste bu tolni Aziz Dabala tay artiste waron fe tew gisunu ben artiste mudul ndey gey nañ fi gis tay ay moromu fecc katam ay nawle fecc katam ñi ngi fi bari bay bëgg dé wu yaqul wu len dara tay waron ñu mëna ñew taxaw yu yëf yi bu ko défé ñu xam né ñi kat vraiment am nañ yëg yëg ci Aziz affaire yi metti na len ñu do ko xam wa lolou xam nga lolou sen manquement la mom la wax lolou sen manquement la tayit lolou rafetut parce que dé du tiaxal nit amadou dul beusam kon lolou ñom lan sétat sen bop xoral sen bir bu baax mo gën di jaay star estarlu wala di jaay lo xam dana amul parce que ñun lepp ci souf nañu muté kon yaakar na nit ki kenn ku ne waro fe jaay lu amul nit nga rek war nga mëna genn safon tek nit ni xam nga lolou nek na actu rafet dal parce que fi kenn du fi star tu vois donc pour man war nañu genn ci lolou waaw mooy li ma la wax rek xam nga réew mi fi mu tolli moom moo tollu foofu parce que nit ñi dañuy dem ba maanaam delloowuñ seen xel ci yàlla da nit ki dañu war a delloo seen xel ci yàlla baax baax xam ne boo nekkee influenceur wala nga nekk ci benn affaire moo xam way moo xam fecc moo xam lu mën a doon xamal ne yow nit la rek la nga yor noonu loolu métier la bu métier boobu jeexee da nga war a wàcc tollowaat ak nit ñi daal di liggéey doxal sa doxal bu ko defee kenn ku ne jàppalante suñu biir parce que mbooloo mooy doole waaw loolu mooy mais seen bala li ma gis mooy sa morom influenceur yu bëri rawatina aadama et cetera et ñëpp dañu ni incriminé ki nga xamante ni moom mooy nabbu jugement amagul yéen ñeen dafa ja ngeen jàpp ni moom dafa def te dara te jugement amagul xalaa xamante ni ma gën a mettre sama àdduna mooy loolu mooy nabbu mi ñuy taf di ko saaga di ko wax n'importe quoi parce que nabbu jigéen la te dafa am ay mbokk moo def deful loolu monsieur le procureur rek moo mën a taxaw génn wax parce que tey bu fekkee ne dañuy taf nabu naan moo wax moo def nangam di ko saaga te nabu am ay njaboot te nabu di ànd ak artiste bu mag ci réew mi muy Youssou Ndour Youssou Ndour ku ne xam na ko kooku bu sa loxo setut doo bokk ak moom tey ji nga koy taf di ko wilipande ci réew mi bu fekkee ne moo def tey d' accord mais bu fekkee ne deful den ñoom dinañ ko am gàcce waaye dinañ ko tooñ tamit dinañ ko tooñ tooñ bu rëy kon jàpp naa ne loolu ñu def du dëgg du yoon nit ñi leen di déglu ci loolu nag ñu leen di réeral amaan na yéen nii yéen presse bi nii ñi ngeen def mooy dëgg ngeen taxaw jàkkaarloog tribunal bi pour génn li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg xibaar bi kon jàpp naan nit ñi nañ delloo si waat seen xel yi di déglu presse bi parce que chaîne yi chaîne yi nii dafa nekk chaîne yoo xamante ni tey duñ fa dugal caaxaan duñ fa dugal naka su dul noonu parce que ay kilifa ñoo leen seetaan di leen topp te ñoom sañuñu ko mais pas dégg ay xibaar ci àll bi rek di ko gëm loolu aussi nit ñi nañ ci def très attention dafa am solo parce que du ñun ñooy joxe ay xibaar am na ci xibaar yoo xam ne fu muy àgg du ñun mais loolu liggéeyu presse bi la parce que presse tey bu joxee xibaar boo xam ne du dëgg du yoon police da koy woo wax ak moom mais bu dee ñun sunu genre gi xëy na mën nañ ci bañ a fekk kon moo tax nit ñi bu ñuy déglu nan xam bu baax lu ñuy déglu loolu mooy dëgg foofu la yëf yi toll mais nabu moom li ma gën a metti ci mbir mi loolu bokk na ci protégé wu ma ko protégé wu ma keneen mais lii ñu ko def ñaaw na parce que li ñuy koy waxal yëpp kenn mënu la ne lii dëgg la. Seigne Bada gis nañ biñ ko tàggee ñu ñëw suuf ak vidéo bi nga xamante ne moom mooy suuf bi la mu nekk bi ñu dëkk réer bi ci saasi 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 koor bi ci saasi saasi li mu wax Aziz dee na dee na ñëpp ay dee wax jooju aussi. Waaw mais wax kenn du ci sa nit parce que tey jii nit li gën a fort ci moom muy papaam wala yaayam mën na faatu wala rakam faatu faatu bu ñaaw mu dem ba faatu nga ko safati bu gisee beneen dee waaw d' accord tey jii même lim mel ak Aziz tey amaa na mën na soke wu soke bu metti boo xam ne nii tey am na may wax ak moom mais danaan la dee na dee na parce que fi mu toll la mën na am dem mën na dem ba ay quelques jours rek après dese bi doo ko ñëw ci moom loolu chaque jour nga gis ko nga gis koo xam ne papaam day dee. Waaw muy mu def taxaw dëjël dëjël ko suul ko après ay quelques jours affaire bi doo koo jàpp loolu day am mais wax kenn mënu ci juger nit. Parce que bu leen fàtte ne nabu ni mu xamante Aziz nee la xamante ak ñee ñee mën nañ ko woo téléphone ne ko ana Aziz mën leen mi ngi këram wala mi ngi nangam donc appel yi mën na am loi bi tey mën na ko téye mën policier mën na ko téye nabu pour protéger ko mais mën nañ ko téye pour protéger nabu parce que xam nañ ne li ray Aziz Dabala mën na fi bañ a bàyyi nabu mën nañ ko protéger donc du ñu di leer ban koy waxal ay bal. Mais yoon aussi du téye ku deful dara. Du def téye ku deful dara mais da lay protéger parce que tey oto bu fiiree nit lu tax ñuy teg chauffeur bi dañ koy protéger pour bañ famille am di ko gis muy taxawaale ci mbedd bi. Mais waa tax nabu nee nañ nabu yàgg na jot ay menace tey est ce que jotu woon. Ñëpp tey jot ay menace gisoo léegi ma taxaw fii waa ji di menacer di wax di saaga ay ndey du caméra yi guddam xam nga kooku kooku moom wutul di formation parce que dawul lool parce que caméra yi koy def xam nga su ma songoon moom su ñu demoon ci yoon moom ay tooñ.
mais duma songo mom parce que beuse le beug menace mom ni ngui koy def fune mais ñu aduna bo fi nekké do ragal parce que ku ragal soy mëno ragal parce que ñun ay sénégalais lén ay dakar waram doomu dakar man fi lënd bu ndon mira sénégal man mara di peuple dakar dakar la sama wal di gën donte jurbel la juddo dul ay ragal comprendre wa non la dem menace mom chaque jour nga jott ko wa mais bu baye sa bop parce que dégi mom mi ngi fi comprendre nga té kenn ku ne kenn xamul kan ngay dem onu tuimé onu désonore pas lool rek la mëna lénen